RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo jàngeen jëf. xilaafa la ndedd waaye xam naa ni daal profité naa ci ba lekk naa ci lu góor masul lekk, profité naa ci ba sol ci lu góor masul sol, profité naa ci ba takk ci jigéen bu góor masul takk. waaye tey yépp dem na, lekk yu neex ya dem na, mbubb yu rafet ya dem na, alal ja dem na, jigéen ñu rafet ña mënatuma ci dara. mais bi gën garaaw du loolu, bi gën garaaw mooy moom mi nga xam ni moom laa confisqué yëfam liggéey na lu tax dootul fay, parce que dinañ dégg ay sëtam te man kenn du dégg samay sët. donc Abu Sibtayni bi loolu moo gën a tax ñu gën ko màggal. loolu tax bés moom Seydina Omar dafa laaj Salman al Farisi benn laaj. daf ni Salman a ana xalifatun am malik? daf ni Salman man buur laa wala xalifa? maam Omar ibnul Xattaab de moo ko laaj Salman al Farisi, man buur laa war a jàppe sama bopp wala xalifa? mu ni ko ça dépend. mu ni ko ça dépend ci lan? mu ni ko ci ñi ngay jëfandikoo. mu ni ko amoon nit ñi dofuñu, bu ñu la toppee xam nañu lu tax ñu topp la. boo jëfandikoo xalifa xam nañ ko, mais boo jëfandikoo kuy ngóoru xam nañ ko. mu ko kon ci yow laaju. bu nit ñi toogee demuñu rek xamal ni booba yaa ngi ca lañ la tëgg. waaye bis boo jëlee l'islam bi pour doxale ko sa neex-neexi bopp ak wuti ko sa darajay bopp, bu boobaa nit ñi xam ni naka toog ci xilaaf ci mul ko nga nekk. te bu boobaa ngoyoo ngoy. mu jooy, dafa jooy bu bëgg a dee moom Seydina Omar ni ñu mel ni yéen nag baax nañu ci ñu mel ni man, damay di ma fàttali. moo tax bés moom Seydina Omar ànd nag staff bi yëpp, ànd ak ses collaborateurs, Abdullah ibn Omar doom ji itu di doxantu ba ñëw ci benn barab ngan du foy bu yaatu. mu ni tekk ni tekk ba ca yàgg mu yëngal bopp bi. ni ko lu xew yaa amirul muminin? mu ni courte mémoire baaxul, delloo ko ci décret bi. waaw voilà, mémoire courte boog di ko góor gi doon waxee, waaw baaxul. ñu ne ko lu tax nga wax baat bi? mu ne am na responsabilité boo xam ne ku ñu ko jox ak charge yoo xam ne ku ñu ko jox nit ñi wër la, war na am bés yu la warul échappé, ndax mooy tax nga xam li nga yor lan la. ñu ko bés bi la échappé wul lan la? mu ne àll bii de maa ngi fàttaliku ay jamono maa daan sàmmal si bàyyi xar, di ko sàmmal gëléem, di ko sàmmal béy, di topp ci xar yeeg kii di dàq. tey ma taxaw fi nekkatuma raayal ganam, xanaa raayal raaya. ñu naan ma amiral muminin. mu ne ku dul fàttaliku sa démb rek sa tey du rafet.
parce que lu ne bala ngay xam lan la war nga xam fa nga jaar démb ba xam fi nga ñëw tey li la ci jotale lan la waaw loolu mooy tax Seydina Ousmane bi gën a yéeme ci moom mooy sécheresse dafa am denrée yu bari manqué moment bi denrée yi di manqué te seen teg moom mu dem défi importation dem Yémen bi mu demee Yémen yàlla defal ko sutura la mu fa jëlee ci marchandise téeméeri gëléem a ko sëf bi gëléem yiy dugg si kenn déggatu coow li Ousmane ñëw na Ousmane ñëw na ku naan Ousmane ñëw na commerçant yi nag dof nañ gaawantu parce que bu ñu yéexee tuuti rek moom xam nañu affaire am te comme temps wu sécheresse la mën nañu ci profiter pour def ko marché noir ñu ñëw ci moom sa marchandise bi bare na di yàlla moom baaxee de ñu ne ko waa ñooy ñun dañu bëggoon nga jaay ñu en gros ñun ñu mën ko détaillé waat ci marché bi mu ne lu ngeen may fay ñu ne ko loo ko jënde woon mu ni marchandise yi bu ci nekk yii fukk laa ko jënde yii fukk ak ñaar laa ko jënde ñoom ñu ni ko yi nga jëndee fukk dinañ la tegal ñaar muy fukk ak ñaar yi nga jëndee fukk ak ñaar dinañ la ci tegal ñett muy fukk ak juróom mu ni leen baaxul ci man ñun nag mënuñu dépasser foofu ndax fii yépp nag mënuñu dépasser foofu ndax fii yépp nag commerçant yi fi ne li ñu mën ñun ak li ñu àttan ñoom àttanuñu ko kon nag boo ko bëggee jaay keneen da ngay sonn ba foo gis fii ci tund wi commerçant buy ja benn mu fay ca fukk man moo tax ngeen dof ne man bi commerçant bi la amal affaire nee na ma benn bu ne dina ma jëfay fukk ma di leen yëgal ni fii ma toog nii téeméeri gëléem yëg li ñu sëf yëpp saraxe naa ko ku yàlla bindi fii ci kaw su nañu leen ko séddale waaw yooyu beneen affaire la waaw yooyu beneen affaire la waaw kooku du def xamlul ada ilal xalq li muy def mooy xamlul ada anil xalq moom lay def waaw maanaam yàlla waxul nga jël say diis ñëw boole yokkal nit ñi seen diis li mu bëgg mooy boo fekkee nit ñi ak seen diis nga wàññil leen la ñu amee moom la wax ba tax na ci biir responsabilité yooyu lu tax sunu boroom di am nu moo waxe ci wàllu tëralin parce que nit dafa xeeb boppam te li moo ñàkkal fayda ci boppam li moo amal fayda ci àdduna ci boppam lañ ko tënk xaw ma ndax dégg ngeen baat bi nit dafa ñàkkal fayda boppam ndax amal fayda li ci àdduna te xamul ni fayda li ci àdduna ci faydaam lañ ko tënk
wa tazamu annaka jurmun sagiru wa fiika ntawa alaalamu al akbaru. loolu la ci waykat bi gis nga yàlla li ñuy tërale àdduna yëpp di ko tërale nguur yëpp ci nit la koy jëlee. moo tax yi ngeen di wax yëpp ci baatu tubaab yàlla tudd na ko, mais boo ko seetee ci baatu yi mu tudde nit rek la ko delloo. bu ñu ne diw mooy chef, waaye doo ko mën a xamee ci diw mooy chef. yàlla di wax diw mooy chef. mën a baatu li ngeen di tudde tête de liste. baatu tête de liste ci élection yi yëpp baatu ras sunu borom moom lay utiliser. moo tax gis nga ku mel ni ñoom Umayya ibnu Xalaf, ñoom Bilaal daan ñaan ñu may leen ñu jëfanteeg moom, parce que boo waxee mu ni rasul kufr. Umayya ibnu Xalafin rasul kufr la najawtu in naja. dégg nga boobu baat bu jara wax la. xam nga gëm li nga gëm nekk ci cause am ku opposé cause ba te fekk mu fiy nekk sak nekk wóorul. waxin boobu la Bilaal waxe Umayya ibnu Xalaf rasul kufr mooy tête de liste. ak innaha ruusu shayatin. waaw ka annaha ruusu shayatin kon wax ba tax na yàlla tête de liste lay wax. moo tax keroog bi Moussa jóge ca alwaax ya te ñëw fekk yëpp yàqu, ba mu ñëwee dafa sànni sax les 10 commandements alwaax yi. li mu njëkk a def mooy téye boppu Haaroon. ramz la moo tax ma ne ko laa taaxud bi lixyati wala bi rasi inni xachitu an taqula farraqta bayna bani israil. mais bi mu téye ci bopp bi lan la ci jublu? maanaam newuma fi woon yow laa fi bàyyi. kon sa bopp bi lum la doon njariñ. ce qui veut dire que nekk njiit du fonction bi, mais lu nekk ci sa bopp lan la. parce que ku sa bopp wérul buñ la joxee responsabilité yenn yi rek nga sonal nit ñi. moo tax yàlla di ko indi ci façon yu mel noonu. bi ci des mooy rabbi inni wahana al-azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bi du'aa'ika rabbi shaqiyya. wax bu am solo la. dafay wane ni fi mag di toll naa fa. wahana al-azmu waaye bi ci yitteel yàlla mooy washta'ala ar-ra'su shayban. maanaam ku dem ba sax ba jaaw am na loo sañatul. loolu nga ciy jàng. washta'ala ar-ra'su shayban ku dem ba sax ba jaaw am na loo sañatul. ay léegi ñi sax ba jaaw rek ñooy sañ lu xale yi sañul. loolu da nga gis sunu borom wax nañu leen ko ca gànket fitra boobu lanu muy gunge yi mu gunge doofu ba quwa ba ak doofu bu mu juba wa shaybatan
mooy li ngeen di tudd foofu bay tudd troisième âge mais sunu borom dafay wane ni nit di nekk liir dem di màgg ba fer ñu di ko toppatoo ba mu nekk adolescent ñu di ko toppatoo ba mu yegg ci âge de maturité nekk adulte ñu di ko toppatoo ba mu dem ci âge de discrétion nekk mag ñu war koo laaj xalaat sunu borom dafa bëgg ñu jàng ni réew moo gisit étape yooyu dana ko def moo tax boo yoree réew bala ngay rey sa bopp war nga jàng réew ma ci ban étape la toll foofu ndax washtaala rasu shayban réew bu xasee toll ci washtaala rasu shayban da ngay xam nooy gérer réew ma ndax dootul nekk réew kese du nu mu la neexee ngay gouverner réew ma ndax réew ma mag mu bejjaaw am na lu mu àndal waaye réew mu bejjaaw it am na yu mu àndal moo tax sunu borom di ñaan summa li tablugu ashuddakum lu neex la sunu borom daal summa li tablugu ashuddakum ngeen jeexal seen carrière summa li takunu shuyuxan ngeen nekk ay sénateur moo tax majlisu shuyuux ñu di ko tuddee le Sénat. RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo jaa ngeen jëf.